sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole. ñu ci góorgóorlu baax a baax ndax barab boo xamante ne day barabu faje maanaam barab bu ñuy fajee aajo daa mat a fonk ndax barab bi de man li nga xam ne maa ngi ci biir kër gi bër bu set naa fi gis ñoo xamante ne bii de maanaam dañuy dégg turu Serigne Cheikh rek nga gis ñu ñëw fee ci buntu kër ga ñaan wala ñëw ba ci biir kër gi ñaan nga xam ne kon daa mel ni kon ñun xëy na ñun dañoo bëggoon a dem di aji màkk ñoo ne ñu kaabal kon ñun loolu war nañ ko bàyyi xel baax donte nag olof jaay daa wax ne soxmaat day yem ndox ba mu dëkkal waaye ñun nag loolu ñun buñ ci bokk fële la waaye di jóge buñ agsi ci biir fee la ñuy taxaw ñaan la ñuy ñaan te xam naa ne li tax nga gis man dama leen di seetlu saa yu ñëwee danañ ñëw ñaan laaj sérub ja dem léeg-léeg am na ci koo xam ne weer wu ne naa ko gis kenn maanaam mënu maa gis mu nuyu fi kenn maanaam bu ma sañoon dama naa kenn xamu ko ci kër xam naa la may xam moom diggante ak sëñ Cheikh la doon xam wala diggante ak kilifa yi fi jaar te xam naa ne la muy ñaanal ma ngi koy gis léeg-léegi nga gis waaye yanoo ab sarax sore romb buntu kër yu bari ñëw ba fii ku mu fekk jox ko te loola maanaam da caa gis njëriñ kon muy barab boo xam ne lii suñu xaalis wax ne xam ne dégg nga dañoo war a fonk dégg nga suñuy yitte ñu di ko fas bu baax wala ñu di ko waxante ci suñu biir ñu di ko lijjanti loolu lépp mu ngi ci biir ndax buñu fàtte dégg naa borom mag ñi naa Cheikh Moussa naa daa wax naa du fii ji fii la du fii ji fii la kon wax dëgg yàlla la ma waxoon rek laay waxaat dañoo jóg dem Màkka ñoo di ñu Kaaba léegi nag ñu amaat ci loo xam ne lu taw féexe la sa kilifa mooy suñu sëriñ ki nga xamante ne bii mooy suñu jëwriñ di suñu sëriñ di suñu lépp mu Cheikh Moustapha Mohamed moom wax dëgg yàlla lépp lu muy digle da cay jiitu xam nga looloot boo dee xool maanaam dégg nga kon da ngay xam ne kii moom ginnaaw ñun am nañ dal gu tel ne dégg nga fu ñu joxe ñoon ñu dem fa buñ ko gisee buñ ko gisul ñoo nekk ci rawatina kon dafay ñëw di ñu dimbali ak bëgg ñoom xel mu dal moo tax lépp loo xam ne man ciy sant mu nekk ca kanam fii boo xool lépp lu ñuy sant rek sëriñ baa ngi ca kanam bennoo geeg dimbalante geeg ak lu xaw mu ne da ngeen ko lijjanti seen biir ak lu mu mën a am rek sëriñ bi dégg nga maanaam daa nekk ca kanam kon wax dëgg yàlla kon ñun nañ ci góorgóorlu ginnaaw nag mbirum sëriñ moom mbirum sëñ Tuubaa la bëri ko ci mbartal la boo tegee mu teg boo tegul mu dem wax dëgg yàlla kon nan ca teg rek ndax ñun dañ caa bokk bu ma sañoon dama naan ñun ñooy mbartal bu doonee mbartal nag kon buñu am benn sëgg-sëgg boo xam ne bu fa yëfi ñëwee tege fa déedéet nay wàcc rek kon wax dëgg yàlla loolu mooy liggéey bi muy barab boo xamante ne bii daal wax dëgg yàlla waruñu fiy gën nan fii ñëw ta lii gaa ñi waxit boo ko dee xool dëgg la yitte yi bari na ak lépp waaye day fukki fan ak juróom yi ne nga teew ci diwaan bi am na solo te fii ne moom ni ko ñëpp wax rek dimanche Cheikh wala àllarbay Firaw wala dimanche xaw ma àllarbay Cheikh wala dimanche Firaw na rek kon yal nañu yàlla boole ñu ñëw ci dégg nga àllarbay Cheikh barke Cheikh Moudou te fi mu toll nii de maanaam day nañ gën a sant yàlla bu baax suñuy aajo faju na de ndax gis nga wéradi gii nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama xam ne wala iyaasu billah lépp loo mën a am bu wéradi ñëwee dégg nga bëgg a ñàkk lépp ngir wér boo dee génn fii de dégg nga di gis day ñu ngi gis yoo xamante ne bii ci yàlla musal rek war nañoo sant yàlla bu baax ndax xam naa ne boo xoolee ci suñu biir lu ci bëree bëri am na ci wéradi yoo xamante ne bii liñ naa dégg kuy nëbb bu ne maa ngi nii am na ci yoo xamante ne boo ko gisee da nga xam ne kii moom wax dëgg yàlla lu mu mënoon a am ci àdduna tàggoog lii dégg nga te joxe loolu dégg nga am wér gi moo ko gën te kon nag loolu mooy aaju fa ji dëgg mooy am wér gi yaram xëy na wér gi yaram niñ koy waxee dëgg jafe na waaye nag doomu aadama gàllankoor yi ni mu bare yow nga xool ni sa cër yi suñu borom dogal matal la lépp tëddoo lu may ay yaram yi met tuuti rek nga jóg tuuti mu xaw a tane nga jóg liggéey loolu rek de lu jafe-jafe la liñ naa ko Sëñ Tuubaa jafe na lool te dégg nga wér ak wérug njaboot ñu wér di njaboot gën a méttee ndax yow mi jagadi mën nañ la demal xooj ay bant wala ay ngeer nga naan waaye bu dee sa njaboota moom daanaka wala maam tubaab bi jekku nañ li feeg yóbbu ko hôpital dégg nga doonte dégg nga xobu ngeer ngay baxal jox ko mu naan wér du ko gëm te gis nga jamono ji naqare ak baagante mag kon loolu nag ak cant la bu baax ci ñun kon yal na nu yàlla gën a dolli wér gën na dolli xew léegi nag wér googu kon bu fekkee suñu borom dénk nañu ko
muy néew ko bari lañ ñu sëriñ bi nee na nga gaaw profité juróom balaa juróom a ñëw diggante beneen ci góorgóorlu bu baax ginnaaw xamuñu dégg maanaam ëllëg li ñuy fekk kon war nañ cee góorgóorlu bëgg Dembo Ndiaye suñu magum rek moom mu nelaw mu pare sa suñu xaalis ñu joxe ab dem ñaan sëñ Cheikh Fall Thiass nga xam ne bëgg dem ba ñu daje ak moom dégg ci liggéey bi bu baax fa ñu ko daje dégg la ko daanee diggante kat boobu ñu kon nag ginnaaw xamuñ ci suñu bopp dara diggante bi nga xam ne ñu ngi man vraiment moom ak lu mu néew néew rek nañ jóg doomu aadama nag ma waaye daal na am yéene ak pas ak liggéey yàlla ak sëñ Tuubaa defal ñu ñuy ndaw yoo xamante ne danañ dem ba dégg maam yàlla nañ ko yàlla defal léegi nag ah màggal gi nga xamante ne bii mooy màggalu 11 mars ci kàttanu yàlla li ci des maanaam bëreetul ndax dèjà tey la maa yéene ci mois décembre dégg nga boo nee janvier moom boo nee février jeex na ñaari weer ngay am ndax le 11 lay doon kon nan ci gën a góorgóorlu bu baax te commencement bi nag am na ay jamono sax war naa di xalaat naan li ñuy def ba yokk ko li ko waral mooy dañuy def màggal gi bu ñëwee pour li ñuy sas mag maanaam da dul yokk day métti lool te xëy na li ñuy def ci màggal bu dëkk nga xam ne dégg nga dañuy def ay jaayante ak yooyu bu ko jëlee ñu xool ne 6 000 francs yi ñu ñëwee bu pare xaalis daawu mag te it mosuñu ko yóbbu mu ñàkk mag waaye nag jàpp nañ ne ñi nga xamante ne ñoo fi nekk jéemee teg en marche incha allahu rabbi day mag kon nag nan ci gën a farlu bu baax a baax a baax a baax ci liggéey ndaxte de gars yi ba ci Demba Ndiaye maa ngi waxtaan ak loo xam ne suñu biir li ma bëgg a foofu mooy wàllu fere ci li sëñ bi am ci ay taalibe ci fere nii làmb xaalis génn ñun ñoo ci gën a néew lañ ciy def gis naa waa joo xam ne nee na bëri ci démb ci liggéey bi jaayantey base bi ak yooyu fee lay jaay nee na ma dégg maanaam 200 000 lañ ko nee na bi mu réglé ci kanam Abdou Diak mi manqué na 1 million waaye fas na yéene lañ koy sant moom dara du ci wàññi 200 000 lañ ko def te it ak yokkal ma jaay la rek ñun ñii rek la keroog ci kanam góor si li ma ko doon wax mu ne ma bi ma réglé li may jaay war cee fay manqué na 1 million et quelques waaye nag nee na liñ may sant moom day mat 200 000 ak yeneen kon ñun vraiment bu ñu xoolee wax dëgg yàlla nag di maanaam dégg nga ñun li ñuy fere ci at mi lépp ci wàllu màggal yi boo dee xool dégg nga social yi li ñuy def lépp daanaka dégg du mat 50 000 kon nag dégg nga wala bu ca matee ca la yem kon nag loolee kon nan ko bàyyi xel bu baax dégg nga kon daal te it ñi ñuy def xëy na nan jéem a gën a am si yokk suñu pas-pas daal laa bëgg a wax ak it di wax ne sëriñ bi nag tegu ñun dara daanaka ñun ñoo ciy doxee suñu sago rek kon nag lu néew ko bari nañu góorgóor li ñi nga xam ne sa rëdd nañ ko dañuy góorgóorlu ba maanaam muy mat nañ ko bëgg nañ ko fas yéene te it lépp lu suñu aajo ni ngeen ko wax ñu di ko ci fas ab dërëm sax de bu fekkee yaa ngi koy jox maanaam fas ci li nga bëgg lépp donte ab dërëm nga am fas ko ci dégg nga tey sa joxe ah te it ñu gën a góorgóor di soññante ci suñu biir fu waaye mën a nekk maam Cheikh de wax na ko léegi yëkkati na kurus bi na ko sëñ bi waxee woon ginnaaw nag ñun dafa am dégg nga benn diggante bu ñu bokk kurus gi ñun nañ fexe foofee bu fa kenn manqué kon fu waay mën a nekk ci mbooloo mi boo génnee gis koo xamante bi ci liggéey bi la bokk luqar ci ko dégg nga wax ko dégg nga na mu demee mu ñëw dégg nga tayit nag buñ fii gëj dégg nga ndax fii barabu barabu faj maanaam barabu ñuy faja ay aajo la nan gën a góorgóorlu te ginnaaw ba loolu wéyee it maanaam ni ma waxee barabu faju aajo la ku demee nag kii bu ci kanamee bu waxtaan wàññi ko na nga jóg ndax am na yaakaar naa luñ fi war a dajal muy te dañ koy maajaar rek muy seetlu ci liggéey bi ba ci liggéey bii ñu mujjee dal sa bokk barke muy nag kilifa goo xamante ne bi ku yàlla mayoon maam ak dal bu mën a foofu soo ko fekk fu mën a nekk nit ñi dañuy ree ak fu mën a nekk rek muy ab royukaay kon maa nañ ko bàyyi xel sëñ Mahmoud Digal ñëwoon na ci suba naa dellu moom it dafa am benn magam yaakaar naa bu jur wàccub liggéey maam Cheikh Mahmoud la waaw am na ku wàccub liggéey bu ñu paree danaa ko wax defal ba tey moom it yokkal ko ay ñaar kon daal loolu moo doonoon liggéey xanaa nag soññee rek gën a góorgóorlu daal ci liggéey bi di siyaare bi sëñ Pape Sarr nuyu na leen moom it ma nga taay yaram daa xaw a jagadi moom it nee na mi ngi sàkk seen ñaan bu baax ndax ñaan yi fépp ndax ma ngi koy ak tam kon ñu gën koo ñaanal bu baax kon daal barab la boo xamante ne bii luñ mën a wax ak luñ mën a wax lépp rek
nañ ko ci dëxëñ te dégg nga duñ bëgg nañ ko am salaamaaleykum wa rahmatullah koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole